jot suñu ay vidéo ñu ngi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi nga partagé ko ñu commencé tey ñu ngi ñëwoon pour wan leen naka ngay def ba télécharger WhatsApp CB mooy bi nga xam ne gars yi dañuy groupe bi dañ koy ber fii ak sa statut yëpp dañ koy ber benn lay nekk benn côté. Pour nga télécharger ko nag da ngay ñëw fii nga ñëw Google boo ñëwee Google par défaut boo ñëwee nii Google WhatsApp CB APK application WhatsApp CB APK wala nga bàyyi nga choisir ko nga choisir actuellement fi la lay indi nga bàyyi ko mu télécharge nga li actuellement gisoo dafa lay indil fii directement pour nga télécharge ko nga bës fii ñu bind télécharge fii nii dalay demandé nga bës ko nga télécharge ko boo ko bësee nii nga bàyyi ci kaw fee mu recherche wala actuellement nga ñëwaat fii nga autorisé ko pour télécharger ko voilà boo xoolee ci kaw mu ngi nii di dem après bu ñëwee nga installé ko boo ko installé mu ñëw mu ngi nii WhatsApp CB après nga ubbi ci compte yaa xam fekk amoon ko ci compte après dañ leen wan ni ngay def ba changer couleur rek yooyu loolu lañ leen indiloon tey leen wax nag ngeen abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi di ko partager ok bye.